mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. wakun li dëhra wakun maayi wakun li saayiqan fawqa maraami bikun salli ala saalihi wa huwa masulu as-saadiqu sidqu salaatan taslahu barke borom Touba. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara mboolem daara Ndawi Asaliha biir réew ak bitim réew. mu mel ni daara Ndawi Asaliha zone Touba mi ngi tey fii ci jumaa yi Touba di ko dundal ci Laylatul Qadr bi nga xam ni alxuraan moo ñu ko digtal wax ni xayri min alfi sahri. alxuraan wax ni moo gën junniy weer te junniy weer yooyu rek la wax waaye mën na ko ëpp mën na koo jël gën 1000 fois. kon bis bii di nga xam ne si mooy guddig Laylatul Qadr daara Ndawi Asaliha am jaayante guñ ci am amuk daw guñ ci am seen digg ak Serigne Saliou waaye seen digg ak Serigne Touba waaye seen digg ak alxuraan ji nga xam ne si moo tax moo ñu wax nan nañu fonk Laylatul Qadr. ñu dajee fii dajale seen ay bernde indi ko fii ci penku jumaa ji fii nga xam ne si fi leen mooy kër Serigne Saliou war koo séddale war koo jox mbokki taalibe yi nga xam ne si ñoo tee ci biir jumaa ji. liggéey bi nag di liggéey bi rafet ñu ànd ak suñu ay mbokki taalibe ànd ak jëwriñ yi ñoom Serigne Saliou ñoom jëwriñ Abdou Lahad Kane ñoom jëwriñ Moussa ak mbokki soxna yi ñoom soxna Nabou ñoom soxna Mame Diarra Sow ak ñoom Anta Sarr ñoom Ndeye Thiam ñoom soxna Bali buñ lemee dundul matal ak ñoom soxna Absa. liggéey bi nga xam ne si tey nag moom lañu Serigne Saliou bàyyee daara Ndawi Asaliha ànd ci ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou war koo doxal ci na nga xam ne si mooy nu ko Serigne Cheikh bëgg waaye moom na ko Serigne Saliou bëgg te noonu jàpp na ni noonu la ko Serigne Touba bëgg. ndax loo gis lu ne bu fi jógee am na ñu ko war a wutu ndax Serigne bi am wax ni surtout yatan tey batan ko jaddi nax jana bil Moustapha te tahidu loolee nag dafa feeñ ci sëtam yu baax yi nga xam ne si mooy Serigne Cheikh ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu dëwër di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi dëwër moo koy daal tey am nañ contentement am mbégte am xol bu féex ci tey ñu jàkkaarloog suñu kanamu waa ji di Serigne Saliou Mbacké war a séddale jaam ñi ay berne yoo xam ne si daara Ndawi Asaliha zone Touba ñoo ko defar war koo sédd mbokk taalibe yi kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw mu mel ne sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax di tuub tey jégalu mu mel ne Laylatul Qadr moom dafa nekk guddi goo xam ne ci biir weeru koor dafa ne guddi gu màgg goo xam ne maanaam nit ñi nag maanaam dana ñi ko gën a xamee muy doomi Serigne Touba yi di Soxna May ndax moom it ku ko fonkoon la. waaw mu mel ne it Serigne Saliou mi it daana ko seeti moom it bi mu fi nekkee. waaw mu mel ne maanaam Ndawi Salihaat ñoom it di xeeñtu jëmm jooju di Cheikh Saliou ba fépp foo xam ne nii Laylatul Qadr jot na wala lépp loo xam ne nii lu baax la lu jëm ci yoonu Serigne Touba waa Ndawi Salihaat dañ ciy jóg dañ ciy dox dañ ciy wax. mu mel ne loolu ñun ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax te it xam ne ndaw moom ci jamono ji ñu toll mën na xeeñtu leneen mais bu suñ borom dogalee ñu xeeñtu li di Serigne Touba li ñu xeeñtu lépp di Serigne Touba kese. loolu dañ ciy am ak mbégte ak dal bu baax a baax te di leen soññ di leen ñaaxaat di wax ne ñu ngi seen gannaaw ndax yaakaar naa moom fas moom labbale ko moom ñàkk a daw doxul bëgg mu gën a daw a tax kon nag ñu ngi leen di ziar bu baax di leen tuub tey jéglu bu baax baax di wax ne Serigne Saliou mi nga xam ne moo tax ngeen di liggéey yal na leen fay gën nga fay barke Cheikhul Khadim di tuub bu baax a baax di jéglu di wax ne guddi gi daal lépp lu ci waay def ndax na jàpp ne maanaam defuloo ko kenn boppam la ko defal ndax jëf moom ndax ñàkk moom du mooy mbagum borom kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi tudd bu baax di jéggul jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen waa daara Ndawi Asaliha di leen nuyu fépp membre Ndawi Asaliha nekk di leen jaajëfal di leen wax ni leen lii nag mbiri Serigne Saliou rek la di ñaan nag nii ñu ko tàmbalee nii ñu eggale ko ba mu egg fu kawe suñu njootu. waaw gis nañ ci daal yokkute bu baax a baax a baax a baax te lépp dañuy war ne Serigne Saliou moo ko waral te yoonu Serigne Saliou mën naa ne am na tànki kanam mais amul tànki ginnaaw waaw maa leen sant bu baax a baax a baax. waaw daara Ndawi Asaliha dafa nekk ci loo xam ne si mi ngi soqi ko ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Serigne Cheikh moo ko
moo ko samp man na ni mooy jëwriñ ji ndax moo ci jiitu ci biir daara ji waaye bu dee daara ji li ko tax a jóg dëgg mooy Xelcom suñu yitte Xelcom mooy suñu yitte Xelcom nag ku ne xam ne ni Serigne Saliou mi ngi ko daan sas ay seexe Serigne Touba loo ko daan sas ñu mel ni exemple sëñ Moudou Aminta Fall wala ay sëti Serigne Touba yoo xam ay jàmbaar lañ ci yoon yi muy ñu mel ni sëñ Mbacke Soxla Lo Cheikh Abdou Karim Makar muy axlaax Cheikh Ndigal Fall ñooñu nga xam ne si tey ñoo téye woon Xelcom Serigne Cheikh nag ñëw di Serigne Saliou daan ne ndaw yi Asaliha damaa bëgg ngeen wuutuma fa nga xam ne si ñooñu sampoon Xelcom ji muy ñoom sëñ Cheikh Ndigal ñoom Cheikh Abdou Karim nga xam di sëti Cheikh Fall yu baax yooyu ak mag ñu baax ñooñu àndoon ak Serigne Saliou loolu tey la sëñ Cheikh sas ñi nga xam ne si ñooy daara ndaw yi Asaliha war koo dundal Xelcom di suñu yitte ñu am taxawaay yuñ ci taxaw at yi passé lenn rek doon na ci tënk at mi passé nga xam ne si def nañ ci bisse lu toll 17 millions loo xam ne si ci Xelcom la dugg te bokkut ak li nga xam ne si da doon ñëw te xamuñu nu mu toll kon nag loola laxasaay la ndax sëñ Cheikh dañoo wax ni ko kaala woo leen ko te boo leen demee na ngeen mu indi sëriñ jërë ngeen jëf auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf sëñ Cheikh guddi gu sell gi ndawi Asaliha fas yéene taxawal te nekk ci nii fas yéene ci defal ay xéewal yoo xam ni dañ koy jox mbokk taalibe yi daje ci guddi gi muy lu rëy te sëriñ bi fàggul ñu lépp di ak sant ndax sëriñ Saliou mi ngi fi boole loolee nag ndawi Asaliha seen yitte moo di fexe ba mboolem luy liggéey bi sëñ Touba ak lu nekk ci diine ak lislaam ñu wane ci seen taxawaay boobee nag am nañ ci ndimbalu sëriñ Saliou lool waaye lépp di ak cant guddi gii alhamdulillahi al mujibi si xadar man xase naa fadlan bi lalenti xadar nga xam ne sëriñ bi moo bind xasida googu di sant bu baax a baax noo ngi ànd ak moom di sant loolee di sant bu baax ci taxawaay ndaw Asaliha waaye lii rek nag seen taxawaay dañoo bëgg mbooleem lépp luy liggéey bu nekk ci lislaam ak diine te bokk ci yoon wi rek ndaw Asaliha am te taxawaay bu rafet suñu yitte nag lépp Xelcom la waaye ñoo ngi fas yéene def ci mbooleem loo xam ni yoon wi da ciy taxaw ak mbooleem loo xam ni islam da ciy am wàll ak diine ndaw Asaliha bas ni taxaw def ci seen kéemtalaay kàttan ak liñ man loolee nag lépp ñu ngi koy def ngir liggéey ko Serigne Saliou rek wutali borom Touba rek liggéey borom Touba jaaree ko dundub Serigne Saliou bi waaye lépp di ak sant tamit waaw loolee daal mooy yitte ndaw Asaliha ñoo ngi ñaan Serigne bi kat ñu sa dimbali ñu bu baax a baax wal aali wal ashaab wa ja'alna si afdala tawfiqi wa xayra si bàkk Serigne Touba